dañ lay bàyyi ak yàlla. ndax tey jii Fadel mënoon naa dem ak bas mii mel beneen melokaan mais basa jël Fadel tette ko yiir ko jàppale ko. nee na mënoon nga ànd ak Fadel am neneen lu mel waaye mel noonu tànn la macha allah da nga jàppale Fadel il ko tette ko. ñu jël bas nag bàyyeelu ko Fadel nii. waaye nag ñu jël bas nag bàyyeelu ko Fadel nii. bas yàqu ci dara nag. bas yàqu ci dara. bas a ngi jàppale Fadel guddi mi ngi jàppale Fadel bëccëg. bas lu baax rek lay wax ci Fadel. bas lu baax rek lay wax Fadel. bas lu baax rek lay digal Fadel. lu baax lay digal Fadel. lu baax rek lay wax Fadel. lu baax lay wax Fadel. ak Zé Maria Male ak Sibéeru Fay mi toog. dañuy tukki fi sori de. day dem waaye suñu xel day del ndax Sibéeru ak Fadel. waaye suñu xel day dem ci Sibéeru ak bas mi. ñu jàppale ñu nag jàppale Fadel. jàppale Fadel. bas ñu ngi lay bàyyi ak yàlla. ñu ngi lay bàyyi ak yàlla. ak sa soxna su baax si toog. ak titulaire mi toog. Fatou ñu ngi lay ñaanal yàlla. Fatou ñu ngi lay ñaanal yàlla gën a dooleel. yàlla na yàlla gën a booleeg sa jëkkër. ñu ne Fatou bi Seydina xam ne Fatou yaa ba ndax Fadel bu duggoo sa kër nga yokk beneen kanam. dinañ ko yëg te boobaa dangay am lu nekk. bas yàlla la yàlla defal jàmm bas. yàlla la yàlla defal jàmm bas suñu xol sedd na ci yow. bas gis nañ ñi nga taxawoo Fadel. bas suñu xol sedd na ko Sibéeru Fay yow gis nañ ñi nga def Fadel. Sibéeru Fay Sibéeru kontaan nañ ci yow jàppale nga Fadel Sibéeru suñu xol dafa fees ndax lii dafa doy waar li ngeen def ni ñun ñoo kontaan. waaye Fatou Ndiaye ngay xale bu am jom xale bu tiiñ lu ñaan tarkala macha allah yaay zadoor yaa mu dégg waaye yaa gën a neex tarkala macha allah nag ñu jël la dégg la fas bas mi dégg nga lu ne wax nañ lu ne waaye da ngaa toog ne damay sëy nga baax bari jom doon di dimbali ndey mbokk yaay mam buso Fatou bëkk démb laa la woyal woy ba yaay tuuti leen est-ce que deux bandi mu wër àdduna partout dans le monde Mali Burkina Bénin Côte d'Ivoire waaye lépp Sibéeru Fay mi taxawal jigéen di woo bas Sibéeru jigéen di woo bas c'est au sang darkal la macha allah bi ko jegee ba tey ci kaw ca kanam dara musul ñaaw Sibéeru Fay yaay garmi Sibéeru Fay yaa xam teranga Sibéeru Fay yaa bëgg bas mi tarkal la macha allah dara musul ñaaw loolu la yàlla dogal yàlla na yàlla la fa cat yax yaay Baba Jaay jàmm si jërëjëf Assane Seyex léegi nag Fadel moo xewle tey bu ngeen ko fàtte Fadel moo xewle macha allah muy xale bu yaru nangoo liggéey ñu bokk patron Fadel li may wax yaa xam moom nga nangoo liggéey lool ñu bokk patron nga am jom barke yonente bi Fadel yàlla guddal sa fan nga bëgg Basirou Diagne mi ba mu jeex nga xam ne macha allah man nga xam Basirou Diagne mi rek laa bëgg moom laa doyloo Sibéeru Fay mën na maa séenee barke yonente bi yàq yaay Baba Diagne maam Matari Mbay Diagne yow foo ne coow li bari tey def nga li nga war dëgg la ndax Fadel mii macha allah yéen ñaar da ngeen a yàgg dëgg la Fadel bëgg la tirisewul barke yonente bi Fadel yow lay nooyee basum yàlla guddal sa fan bool ak sa jabar ji muy Fatou Ndiaye mu yaru mu baax mi macha allah nga xam ndeysaan boo ñëwee tey këram laa ndogoo mais dara maa ci yàlla guddal sa fan basum yàq yaay Baba Diagne maam Matari Mbay Diagne yow lu ma mel yow la yaay borom Ndakaaru dama ne yaay borom Ndakaaru yaay lébu pire bas yàlla guddal sa fan sa yaay liggéey lii affaire bi nday ci la borom yaay ju baax te xol ba rafet yéene ko jàmm boo ko yéenewul jàmm day dem yéene ko jàmm Basirou Diagne sa yaay la ñaanal de barke Alaaji Malick doo borom yàq yaay Baba Diagne maam Matari Mbay Diagne dama ne Sibéeru Fay yàqoo ci dara ngay nekk la grand ménageur dama ne yaay borom contrat yi Sibéeru Fay Fatou Ndiaye nii mooy suñu seeri suñu xarit seeri koddu dama ne faa Ndiaye doxalal Sibéeru Fay Sibéeru Fay ñëw na Sibéeru Fay ñëw na yàq yaay Baba Diagne maam Matari Mbay Diagne yow boo toogee coow li bari dama ne kon da ngi noonu seeri Sibéeru Fay yow su ma la gisee naa la nuyu yàlla guddal sa fan Fadel seen sëy bi yàlla barke yàlla ngeen si am njaboot gu barke si barke Alaaji Malick Fadel yàlla guddal sa fan dama ne Alioune Coor la fay nekk seedi Fadel a ngi noonu mu baax gore riis barke Alaaji Malick coor a ngi fi coor jërëjëf waaw def leen nag Fadel mu ñëw dama Fadel moo yónnee di nga am Fadel moo yónnee oh Codou Sakho sama
sama jabar ju ñaawul ji neex a fekk Fatick Kodou Sakho sunu aaw buuru këram bi keroog bi ma la fekkee Fatick xam naa ni waa Fatick jox nañ la cër te nag Olof Njaay nee na bu lekkee alam na ko gërëmee coy sunu aaw buuru këram bi nga xamante ni bi nga nee waaw ba tey neewoo déet keroog bi la Sibéeru Fay mii di takk coow li bari na wax ji bari na waaye nga ni ko rek sëye ma ñor ñëw rek toog ci wetam keroog bi la yàlla muccalee fële ci Fatick ñun ñëpp a àndandoo fekk la fa man mii li muy métti dama ànd ak Sibéeru Fay waaye nag Sibéeru Fay yàqu ci dara sama rakk yi dañ maa bëgg ñii man lañ bëgg ndax li tax ñu bëgg ma mooy dama leen a yar ànd ak ñoom démb tey soog a ñëw ñii seen carrière dama cee joué man parce que li tax ma joué ci mooy ki nga àndal ànd bi ëpp fukki at loolu du ay caaxaan kon nag Olof yow waroo dem toogal fooy dem ki nga àndal démb tey soog di ñëw Fadel moo yónnee Fadel waaw dama bëgg nga santal ma kii Fadel nee na day tàmbali ci ki nga xam ni mooy kilifaam ki nga xamante ni mooy patron am ki nga xamante ni mooy président am ki nga xamante ni mooy kenn ci moom mooy Alaaji Bassirou Diagne Maram ñu gën koo xam ci Bass Thioung damay xam Bass Thioung nee na moom bi muy xam Bass Thioung koñ bii laa dëkkoon nee na booba ci koñ bii la dëkkoon boobu maa ngi doxaan kii nee na booba mi ngi doxaan jabaram ji mu takk tey waaw 2017 laa xam kii nee na 2017 la xamanteeg jabaram ji toog damay xamanteeg moom nee na bi muy xamanteeg jabaram ji toog koñ bii laa dëkkoon de may ànd ak moom nee na booba mi ngi dëkk ci koñ bii mu toog nii di ànd ak Bass Thioung mu génnee temps booy nee na booba lay doog a génnee temps booy ñu ne ma nee na ñu ne ko moom ci benn son bi ngeen di yem ci benn son bi ngeen di yem yow ak Bass Thioung tey gàcce ngalaam wër naa ci Sénégal ci ak son nee na tey gàcce ngalaama wër na àdduna ci son boobu nga xamante ni moo nekkoon temps booy léegi nekkatul temps booy temps mag la léegi ñu doon wax Bass Thioung benn son la génne nee na ñu doon wax ni Bass Thioung benn son boobu lay yem tey ñaata son la génne nee na tey Bass Thioung ñaata it la def ci Sénégal kii dama koy sant di ko gërëm nee na day sant Bass Thioung di ko gërëm ba may dëkk fii si waañ laa dëkkoon nee na bi muy dëkk fii booba ci waañ la doon fanaan barke Serigne Touba nee na barke Sëñ Touba tey maa ngi fay appartement 150 nee na tey mi ngi fay appartement wu fanweeri junni ànd seeg sama mag bu jigéen nee na ànd ceeg magam bu jigéen tey kan moo ma may loolu nee na tey ginnaaw yàlla gën a tibi lu ko may loolu Bass Thioung mi moom nee na Bass Thioung mii toog moo ko may yàq yaay Baba Diagne Mame Matar Mbaye Diagne te dama ànd ak ñoom ba léegi nee na bi mu ànd ak Bass Thioung ba tey barke Serigne Touba Mbacke nee na barke Serigne Touba Mbacke musuma waxal lu ñaaw nee na Bass musu koo wax lu ñaaw bañ na ko ma Bass su ma defee dara dafa may woo conseil nee na bañ na ko ba moom mii bu juumee wàcc yoonam Bass da koy woo ni ko fi nga jaar du yoon wi jaaral nii su ma defee loo xam ne waruma ko def nee na moom Fadel bu defee lu mu war a def ñoom suñu ma meree nee na moom bu ko meree moom Bass Thioung beneen nit laay ne nee na moom Fadel day dof beneen nit lay doon barke Serigne Touba nee na barke Sëñ Touba ànd naa ak moom fépp nag nee na ànd naa ak moom fépp tey xew mi gis nga lu mu rëy rëy nee na xew mi tey li muy rëy Bass Thioung li mu ma jox nee na Bass Thioung li mu ko jox ci teraanga barke Serigne Touba Mbacke nee na barke Serigne Touba Mbacke laa takkee ji nee na ci la takkee jabaram ji tàccu leen loolu waay billahi wallahi nee na billaahi wallaahi taalaay sagal na ma nee na Bass Thioung sagal na ko billahi nee na billaahi te maag moom nee na ñoom ñaar dee moo ñu tàkk nee na dee leen di tàqale man Bass su ma doon bul di ànd ak kenn ci àdduna dootuma ànd ak kenn barke Serigne Touba nee na Bass Thioung bu di ko woon bul feccal kenn man rek ngay àndal nee na dootul ànd ak kenn ci àddunaam billahi nee na billaahi mais nag dafa maa yaatal boppam nee na Bass Thioung da ko may liberté yi bàyyi ko ci liggéeyam may ànd ak ñëpp muy ànd ak ñëpp may ànd ak Ibro Naajo nee na di ànd ak naajo moom tamit ba ma fa ñëwee tamit dara yàqu nee na naajo bi mu ñëwee tamit ci groupam dara ñaawul moom mii moo tax nag Naajo gën maa jàpp nee na moom mii Alaaji Bassirou Diagne Maram Bass Thioung moo tax naajo gën koo jàpp te am na lu ma doon liggéey ak Bass Thioung nee na te am na nu mu doon mel ci Bass Thioung naajo du ko ñemee woo dëgg barke Serigne Touba barke Serigne Touba billahi wallahi taala billaahi wallaahi taalaay ba pare may sant ñi may àndal di liggéey nag nee na muy sant ñi muy àndal di liggéey pay sibéeru man suñu ménage nee na pee ci Sibéeru fay biram benn waagaan dugg waagaan xaris waagaan sama raq ji mooy premier moom mii ménageur King Ambiance bu ñu laalantee rek ci kaf la nee na bu ñu laalantee rek ci kaf la barke alxuraan moo koy sant di ko gërëm nee na muy sant Sibéeru Fay mii di ko gërëm ndax ñoom dañ may conseil di ma wax lu ne nee na dañ koy conseillé naan ko nii ngay jaar nii ngay jaar ak Zé Maria nee na ak ki nga xamante ni mooy seen taaw ñoom ñëpp nag
muy Alaaji Zé Maria tàccu leen loolu muy Zé ak Ousmane Thior. nee na ak ki nga xamante ni mooy Ousmane Thior Bassoum su ko neexoon. nee na Bassoum bu ko neexoon man musicien laa de. nee na moom musicien la bu ñuy voyagé. bu ñuy voyagé mën naa dugg si oto bi. nee na mën na dugg ci oto musicien yi oto bi laay dugg. mais ci oto Bassoum lay dugg billaay fu mu dal laay dal. nee na fi Bassoum dal foofu lay dal kon kii nee na kon Bassoum kon ñeme na ma. ñeme na la man nag sant naa ko gërëm naa. nee na sant na Bas waaye gërëm na Bas waaye tamit damay ñaanal kenn tamit. nee na waaye nag day ñaanal kenn waram bi ba mu ñëwee ca kër ga ba léegi. nee na Fatou Ndiaye mu yaru mu am maanaam mi xale bi nga xamante ni moo jàng taalaan baadu alayna min sori yaadu hada yàqoo dara ci kër gi man su ma ñëw ci kër gi am na ma xoolee. nee na boo ñëwoon ci kër gi am noo ko xoolee Serigne Touba du ma ñëw. nee na billaahi day séq ak Bas liggéey waaye du ñëw ci kër gi billaay nag am naa fula. ndax nee na am na fulla joon mais daa ubbeeku. nee na waaye Fatou Ndiaye dafa ubbeeku su nekkee ak man. su nekkee ak yow day ree day kaf di kaf ak man. di kaf di ree. di ree kii ku ko xamul rek koy si. nee na Fatou Ndiaye ku ko xamul rek moo koy jugé barke Serigne Touba. nee na barke Sëñ Touba Mbacke dina lakk lu ñu bari. nee na Fatou Ndiaye dina lakk ñu bari billaay walaay taala. billaay wallaay taalaay ba pare damay sant koo xam ne. nee na muy sant koo xam ni jabaru Sibéru Faye. muy jabaru Sibéru Faye ñoo nekkoon doon fee ca ah Kodou Sakho waaw. Sakho Iliman borom maamu Iliman yi ah sunu buru këram bi Serigne Sibéru Faye ñoo nekkoon doon Fatick. nee na ñoom ñaar ñoo nekkandoo woon Fatick waaw ma dëkk fan ñuy ànd. nee na ñoom ñaar dëkk Fatick di ànd dara ñaaw. te dara ñaaw ba ngay def shooting yi. ah shooting yi ñu def nii. nee na shooting yi muy def nii bu mu koy def këram lañ ko doon. nee na këram lañ ko doon defee te Sibéru dama ko nekk kër Bass laa ko defee Sibéru dama déedéet bu ko defee kër ba dama ko ñaan defee ko sama kër. nee na shooting yii mu doon def nii bi mu ko bëggee def daawoo Sibéru ni ko kër Bass laa koy defee Sibéru ni ko doo dem kër Bass sama kër ngay ñëw kon ñooñu bëgg nañu. nee na kon yéen fonk ngeen ko billaay walaay taalaay. billaay wallaay taalaay nee na di leen sant di leen gërëm Oumy Mbodj nag Bass bi moo ko def. nee na mi ngi sant koo xamante ni nag day kenn muy Oumy Mbodj waaw Oumy Mbodj maa ngi koy sant di ko gërëm privé. nee na ki nga xamante ni mooy privé déco sama oom ya yàqu sama oom ya fënax nee na mi ngi sant Oumy Mbodj ki nga xamante ni mooy borom déco privé daa am koo xam ne nag foog ma sant ko. nee na dafa am kenn koo xamante ni kenn la faa mu sant ko muy maam Cheikh Anta. nee na muy maam Cheikh Anta borom Touba. borom Touba man da Touba xamatuma naaju Touba lu mu mel. nee na moom Fadel xamatul naaju Touba lu muy saf su ma màggali jee. nee na bu màggali jee ci kilim laay toog. ci kilim lay nekk fa laay tëdd ba fa lay tëdd ba ni muy ñëwee ba màggal gi jeex xew mi tamit da cee xar tànku. nee na xew mi tey dajee xar tànku tubayam di sama xarit. nee na di xaritam borom Touba xamul sax. maam Cheikh Anta borom Touba waaw xamul sax yi mbokk mi yaay moomoo. nee na mbokkum yaay moomoo mais mention spéciale à Mario Mbaye. nee na mention spéciale à Mario Mbaye sama xarit la. ah borom guli guli events daa bëgg Bassoum moo tax mu bëgg ma. nee na Mario Mbaye dafa bëgg ki nga xamante ni mooy patron Bassoum moo tax mu fonk ko moom mii Mario Mbaye xew bi ba mu amee. Mario Mbaye nee na bi xew mi amee estati Bass loo gisee Bass dugal ko mu woo ma téléphone. nee na ci estati Bass la ko gisee woo ko téléphone waaw loolu la ma ba ma woowee loolu la ma wax ne ma Bass moo dugal estati ma gis. nee na moom Mario Mbaye ci estati Bass la yëgee xew mi xaarul kii woo ko mu woo ko téléphone billaay walaay. nee na billaay walaay kon nag ñi fi nekk nii ñëpp. nee na ñi fi nekk ñëpp bokk artiste yi sama mbokk artiste. lii tey bu dul woon koor kenn du fi xaj waaw ñoom Seydou Mbaye ak. nee na ñoom Seydou Mbaye ñoom ñëpp. ñoom ñëpp nee na mi ngi leen di sant ñi nekk ñëpp su ma limee damay ju. nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm ñëpp maa leen sant leen. nee na mi ngi sant ñëpp waaye mi ngi gërëm ñëpp waaw wane nañu samay nit lañ. nee na wane na ni ay nitam lañ waaw léegi nag daa am loo xam ne tamit guddi na. nee na dafa am loo xamante ni guddi na waaw te moom tamit daa am ku muy sant muy téer bi ko ñawal muy Momo. nee na mi ngi sant ki nga xamante ni moo ko ñawal ñaw yu rafet yi muy Momo ak Sidi. ak Sidi waaw mi ñëw ci shooting yi. mi ñaw mi nga xamante ni moo ñaw tisi yi waaw léegi. léegi nag damaa bëgg nga may ma tuuti léegi waaw. Alaaji Bassirou Diagne Maram mooy yónnee ngërëm jëmale ko ci ki nga xamante ni mooy Fadel man damaa mënu ko sa jabar Fadel nee na mi ngi sant ki nga xamante ni mooy jabaram ji toog Yàlla
dama bëgg ngeen may ma tuuti Fadel arrêté ba ñu wax ba pare da ngay yàq xew mi dafa ndànk ba ñu wax lu baax ba pare arrêté li ngay def déglu nit ñi ah dama ne dama bëgg ngeen may ma tuuti lii du hasard gars yi déglu leen waay na ñëpp déglu tey fii ku fi ñëw booy dem da nga yóbbaale xaalis jël leen seen temps rek waaye dama bëgg ngeen xam ni hasard amul xam nga lu tax hasard amul Basirou Diagne Maram bu toogee nii dend ak Fatou Ndiaye Sibéru Faye toog dend ak Kodou nga toog dend ak suñu jabar ji loolu du hasard macha allah alaaji Sibéru Faye mu baax mi nga xamante ni bi nga àndee ak bas ba tey ni waaw néewoo déet te yàlla boo ni déet ngay sama raq bëgg ma fonk ma am foo ma teg man Talla Hann Gueye ku ma xam-xam ne maay membre fondateur King Ambiance bas lii da ngay ñëw force mais moom ma yegale li ma bëgg a wax da ngay ñëw su ma paree yow yaay way mais nag Fadel li ma la defal tey dafa rëy dama bëgg a déglu ma sama rakk ju baax bi fonk ma am foo ma teg ñu bokk ay groupe yi ñuy liggéeyee waaye nag yàqoo dara foo ñëw da ngay yokk waaye doo wàññi Fadel xale bu yaru Fadel du mer Fadel foo ko fekk day ree groupe bu mu nekk mooy gérer ambiance bi waaye nag dindi ku baax sama rakk ji lii ma lay defal tey rek tuutiwul ndax nag da ngay rakk ji ñuy tiitaroo tey boo jël soxna yaakaar naa ni man bu ma ñëwee ñëwal naa ñëpp dafa leer waaye nag xam nga ni xeebu ma sa bés bi su ma la xeeboon du ma ñëw waaye nag xeebu ma la benn yoon ndax da ngay sama rakk fonk ma bëgg ma am foo ma teg kon yow sa bis nii rek la mën a mel damaa wax ni yàq yaay Baba Diagne damaa bëgg nga ñëw ci man sama rakk ji damaa bëgg yàq yaay Baba Diagne a ngi noonu Mame Makhtar Mbaye Diagne sama rakk ju baax ji yàgg nga ma ko defal wuyul nee na nga ñëw ci man ma ne ko loo jëlut baaxul ana Sibéru Faye looy xaar ana Sibéru Faye indi fa voilà mais ndangi rek léegi man yow lay waxal dama ne Badou Galas ñëwal yàq yaay Baba Diagne njori ko di bam ngi noonu mu baax gore riis barka Alaaji Malick coor ay fi coor jërëjëf waaw def leen nag une minute rek mu ñëw dama góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax